di wax ju ñaaw murid yi na ngeen xam ne université bi moo ko naqari ndax jumaa ji ñëw na rey na leen université bi ñëw doggali leen. léegi nag bu ngeen gisee ma taxaw di def alertation murid yi la ma waxoon ci njëlbéen ak waxtaan nit bu lay wër jéem jotu la dafay jéem a seet fa nga gën a jege mu jaare fa ba yàqal la. bu leen fàtte ne jullit yi jamono ji nañu am problème te yoonu murid bañ ko dalee di rëbb dafa yàgg tuuma ju ñaaw ju ne teg nañ ko fa léegi nag ay wax a ci des te wax ji provocation lañ ci jublu muy nañ fexe ba yëngal leen dugg seeni pas-pas yàq leen ñu daal di def benn réaction bi bu ñu ko defee dafay am leneen lu mu fay benn effet bu mu fay bàyyi lan la muy lii di lëmbee addina bi tas Mali tas Nigéria tas feneen te islam lañ ko jiiñ terroriste islamiste léegi nag bu ñu ko installé ci biir Sénégal jël murid yi di leen provoqué bu ñu réagir rek musiba mën naa am su ko defee liñ bëgg a yàq foofu lañ ko bëgg a jaare mais Serigne Touba du nangu ndax murid yi dañoo am njiit te mooy sëñ Muntaxa te sëñ Muntaxa dafay tontu ay wax te du ko tontu ci làmmiñ kon nag provocation yi bu leen ko may kenn képp ku jóg di wax lu mu wërta wax romb leen ko dem te bu kenn may kenn lu muy waxee loolu murid bu ne fu mu nekk na ko nekkaale kii nekk Europe nañ ko nekkaale fii képp koo xam ne dab na ne la coset ngir bëgg a tardel saw yoon bul réagir continuer rek dem jël muñ gi nga xam ne moom la alxuraan doon wax fasbir sabran jamilan ndax inna allaha maha sabirin te Sëriñ Tuubaa de nee na muñ bu ngeen maa ngi leen di digal ngeen di ko def ndax muñ Sëriñ Tuubaa nee na day benn bal buy dóorandoo ñaari picc waaye sëñ bi daf ko leeral dafa ne bu ngeen muñee te yàlla tax yàlla dana leen fayul tooñ nga fayul leen muñ nga kon nañ fexe ba gàkk gi nga xam ne moom la ñu dese ci pour bëgg ko gàkkal sëñ Touba ngal la bu leen ci kenn fekk fexe leen ba koy wax sëñ Touba lu dul noonu bu leen ko déglu fexe leen bu leen may nit ñi lu ñuy wax ci sëñ Touba ndax ku dese ay waxi kese bu mu la yàqal say jëf kon daal lii tey bëgg ko bokkoon na ci li nga xam ne maa ngi ciy wax à travers des mondes fépp fu day def sëñ Touba di nekk nañuy soññante ci lii saa yuñ dajee ndax murid yi moom benn bopp lañ genn kilifa lañ am bu kilifa gi xasee dig la jeex na keneen duutu amuk bëgg keneen duutu amit loo xam ne si da nga koy xalaatati benn xalaat la bu ko sëñ bi xasee joxe jeex na léegi nañ woote ci jàmm ku bëggu ay nañ ko bàyyew ay sëñ Tuubaa jamono ju nekk ak i noonam jamono ju nekk ak noonam noon yi yépp ngelaw lu fi jaar di jàll la looy wax sa bopp sëñ Tuubaa moom yàlla gërëm na ko gërëm loo xam ne si xalimtu yaqinan boobu mu wax annal mawlaaya kaana lii wa annal muxafa man xalaani yardahu xam-xam boobu nee na am na ko ci yaqin ne képp koo xamee ne tooñ nga ko na la wóor na suñu borom dana la toroxal kon nag na ngeen toog te dal te xam ne sëñ Tuubaa du ku ñuy xeexal sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la